auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokk jullit tey dañuy waxtaan ci kenn ci yonent yi ñu koy wax Seydina Yunus alayhi salaam. Seydina Yunus alayhi salaam mu ngi doon dund ci xeet gu boo xam ne dañoo sori woon ak jaamu yàlla. ñu nekk ñoo xam ne dañ daan jaamu ay xërëm. ñu nekk ñoo xam ne daan nañ xalaat daan nañ utiliser seen xel yi ngir xalaat yàlla mi leen bind. waaye nag moom Seydina Yunus alayhi salaam nekk na koo xam ne fu mu toll mu ngi daan xalaat kan moo ko bind. ci noonu nag yàlla suñu borom daal gindi yónni ko it ci xeetam woowu mu commencé nag ab wooteem moom Seydina Yunus alayhi salaam dem ci xeetam commencé leen di leen woo mu leen yéen sama mbokk yi yéen de ay xërëm ngeen di jaamu te xërëm yi ngeen di jaamu de mënuluñ leen dara mënuñ leen a jëriñ dara te duñ dégg seen ñaan yi ngeen leen di ñaan te ngeen leen bàyyi leen seen xërëm yi ngeen di jaamu te ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne moo leen bind moo bind àdduna bi moo bind suuf si moo bind lépp. bam leen waxee noonu nag bam leen waxee loolu ba pare nag ñoom xeet wi ñu daal di jaaxle ndax mosuñoo dégg lu mel noonu. ñoom daal liñ xam mooy jaam xërëm. ñu daal koy tontu ne ko ndax dañuy bàyyi li nga xam ne moom la sunu bàyyi daan jaamu ndax dañuy bàyyi sunu yàlla yi yépp ngir sa benn yàlla boobu rek bu leen roy seen bàyyi ak seen maam yi saa ngeen xalaat ndax yéen kat bu ngeen xalaatoon tu wóote di ngeen xam ne seen xërëm yi ngeen di jaamu kat mënuluñ leen dara ndax ñoom duñ dégg duñu gis bu ngeen leen ñaano it mënuñ leen a tontu kon nag bàyyi leen xërëm yi ngeen ñëw ànd ak man ñu jaamu yàlla. bàyyi leen seen xërëm yi ngeen ñëw jaamu yàlla mi nga xam ne moom moo leen bind seen baay bind àdduna bi bind lépp loo gis rek moom yàlla moo ko bind. ci noonu nag ba tey it xeetam bi dégguñ mu ne ko yow Yunus bul ñu jàpp ndax yow kat nit nga comme ñun te lii nga ñuy wooye duñ la si mës a wuyu. lu tax yàlla suñu borom tànnul ab malaaka pour mu ñëw doon yonente waaye yow mu lay tànn yow mi mu ne ko demal ñu ne ko nag demal bu ñu solo ndax ñun kat yow sa woote bii duñ ko mës a gëm. léegi nag Seydina Yunus tontu leen ne waaw dëgg la man de nit laa comme yéen yàlla suñu borom nag moo ma yónni ci yéen pour ma gindi leen. mun leen wax leen nag woo naa leen buy woo leen kon nag na ngeen xaar mbugalub yàlla sunu borom di ngeen xam ndax man maa nekk ci dëgg wala yéen a nekk ci dëgg. ci noonu ba tey ñu tontuwaat ko ne ko yow Yunus ñi woo ni daal duñ la si mës a wuyu te it ñu ragaluñ li ngay ñi téetale ni naan ay mbugal yàlla ak yooyu ragaluñ ko. ñun sax nag dañoo bëgg ci sax mbugalu yàlla waxal sa borom moom ngay wax moo wàccee mbugal mi. moom Seydina Yunus nag mu daal di mujjee sonn na lool xat ndax dafa découragé na daal ci xeetam bi ndax woo na leen ba sonn wuyuwuñ ko. mu jàpp na nag moom ab mission mat na loolu tax mu daal di gàddaay nag daal di jóge ca dëkk ba daal di dem. moom nag naka la génn rek ci dëkk ba yàlla suñ borom daal di wàcce ci xeetam boobu noonu ab mbugal. mu daal di wàcce ci ñoom mbugal bi nga xam ne moom doon na leen ko wax mbugal mu tar. mu daal di ñaawal seen kanam yi ak seen yaram yi ba seeni couleur seeni melokaan daal di suppeeku. jaww ji tamit daal di lëndëm
wër leen kenn ci ñoom mënatul gis keneen kenn ci ñoom mënul gis morom ja comme ñu xam ne nag mbugalum yàlla suñu borom kat wàcc na comme ni mu ko wàccee woon ci niti Aad ak Samud ak niti Nuux léegi nag ñu xam ne nag leen Yunus alayhi salaam doon wax dëgg la noonu nag ñu daal di jaaxle ñu xam ne nag instant yi benn solution dong mooy am moo am pour ñu mucc ci mbugal moom mooy ñu gëm yàlla ci noonu nag ñu commencé génn nag ci désert yi ak ci montagne yi fu sori ñu commencé jooy di jégalu ngir yàlla suñu borom baal leen yàlla suñu borom nag ci yërmandeem mu daal leen baar ba nga xamee ne sax nañ jiir bu yàgg ci mbugal moom yàlla suñu borom nag daal leen mujjee baal ñoom nag daal leen di jégal ñu dugg ci islaam ñoom nag ginnaaw loolu nag ñu bëggaat nag Seydina Yunus mi nga xam ne gàddaay na ñëw ci ñoom ci noonu nag ba nga xamee ne Seydina Yunus alayhi salaam moom génn na ci dëkk ba directement dafa jubali ci géej ga bu mu jubalee ci géej ga am benn gaal gu fa romb bu daat koy yóbbaale waaye nag gaal gi bañ jëmee ba ci digg géej ga géej gi daal di yëngu ba géej gi yëngoo nag faaw nag am kenn koo xam ne ci ñoom dañ koy wàññi ngir ñu bañ a lab faaw ñu wàññi kenn pour ñeneen ñi mucc ci noonu nag ñu daal def benn genre tirage buñ defee tirage nag Seydina Yunus daal di génn moom Seydina Yunus ma xam ne nag lii am na lu ci yàlla suñu borom nam mu xam ne def na lu mu warul te def ci noonu it mu daal di nangu daal di tëmb ci géej gi ba mu duggee ci géej gi yàlla suñu borom daal di wax yi benn yéen mu wan ko sans mu lor koog yooyu noonu ci noonu nag moom Seydina Yunus mu sax ci biiru jën ba ab diir mu xam ne nag moom mii def na loo xam ne neexul yàlla mu daal di nag wax baat yi muy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin daal di réccu li nga xam ne moom la jëfoon yàlla suñu borom nag mu daal di jéggalu yàlla suñu borom daal koy jéggal ginnaaw gi mu dellu ci ay xeetam ci noonu nag moom Seydina Yunus ba mu ñëwee fekk ab xeetam ñu daal di gëm yàlla ginnaaw ba nga xam ne yàlla suñu borom jéggal na leen jéggal ko it moom mu daal di sant yàlla ci xéewal yooyu noonu mu continuer nag di jàngal nit ñi seen diina ba ni mu faatoo kon bu defee xisa fi lañ koy yemale wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu